Assalamualaikum warahmatullah. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla defal leen barke yàlla jox la sa càkkutéef sa mébét sa bëgg-bëgg yëpp mu xéwén ni nga ko bëggee. lii ñaan la koo xam ne nii Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko wax mu ne képp koo xam ne da ngay tukki taxaw ci sa buntu néeg wax baat yi yàlla dana la delloo si ci fi nga ko waxee. baat yi mooy inna allazi farada alayka alqur'ana la raaduka ila maadin inna allazi farada alayka alqur'ana la raaduka ila maadin inna allazi farada alayka alqur'ana la raaduka ila maadin. taxawal ci sa buntu néeg rek wax ko ñetti yoon nga génn dem da nga del siyaat foofu ci jàmm ci barke yonent bi barke Cheikh Ahmad Tidiane barke Mawlana Cheikh Ibrahim ak Seydi Ali Cissé. asalaamaaleykum wa rahmatullah. La